da ngeen di bës cloche bi ngeen doon membre ba faw Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. waaw salaamaaleykum Birame Souleye Diop déglu naa sa vidéo nga ni doo pare ne lamb ba ni gouvernement bi sax nga wax mais gouvernement ngeen représenté ñu état mais pourquoi ngeen def ministre de la culture pourquoi ministre de la jeunesse pourquoi ministre des sports ñooñu moom fu ñu jëm ministre de la culture bu demul ci lamb ja demul ci chanteur yi demul ci acteur culturel yi fan la jëm ministre des sports bu demul ci football bi demul ci basket bi fan la jëm fan lañ jëm mais yow monsieur le ministre yow man boo xamee dara dana ma jaaxal de mais ñun mënoo ñoo yar nag mënoo ñoo jàngal àdduna te doo ñu yamale far force la da ngeen di parrainer nit ñi leen fi jiitu liñ fi daan def ci lu baax da ngeen ko war a continuer parrainer lu ci nekk yow ñi ngay àndal ku ci xew la nga dem ci ñoom ci seen ngénte yow bu doon sa jëmm kese benn sénégalais du la woo ci ngénte parce que ñi la xam ñëpp xam nañ ni yow doo dem ci xew amoo relation amoo yitte mais bàyyil suñu état du Sénégal day dem ci football day dem si lamb day dem si basket day dem si màggal di dem si gàmmu loolu ñun taxul ñu jox leen ay réew jeunesse bii ngeen wax ni doo leen parrainer jeunesse boobu ñoo porté projet Pastef jeunesse boobu ñoo nekk ci lamb bi y a combien de lutteurs qui ont voté pour Diomaye Faye combien de footballeurs de basketteurs ont voté pour Diomaye Faye lii gàcce la yow nag da ngay gàcceel nag ñi nga àndal chaque jour boo waxee waxi dof ngay wax màggal yi da ngeen ciy dem parce que ay sëriñ jàppale nañ leen ay këri diine jàppale nañ leen Sénégal dans son ensemble ñoo leen jox nguur wax leen ci dund gu cher gi ak emploi bi loolu la ndaw ñi soxla mais pas di leen divertir monsieur le ministre dañ lay ñaan bul waxati parce que yow sa wax saa su ne rek day jaxase day yàq xam leen li leen fal génn leen hôtel yi ngeen dem liggéey Sénégal da leen yàkkamti